mbokki Sénégal njàkkara jaaxara jeex na ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee ci mim réew ñi gën koo xam ci góor kàttan baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw àgg képp ku bëgg sa soxna di bég ci yow saay su nekk kër gi di ndeex saay su nekk jëfandikool garab gii di góor kàttan am ko lu yomb la numéro téléphone 77 734 26 67 77 645 03 69 góor kàttan moo fi nekk. rabbil alamin ñu dellu santaat yàlla bu baax a baax yegg si fii ci diwaanu njaareem ci suñu mbokk bi nga xamante ni moom la ñu woowee woon ci Dakar mu nekk góor nekk taaw ci yaayam waaye yàlla suñu borom dogal mu nekk ko am tawatu wéri di xel yàlla ñëwaat ak beneen dogal bu gën a tar tegaat ko ci kawam moom jëmm ji ci suñu ginnaaw yaram bi daal tàkk na lakk ba jeex ci jamono bi ñu yegsi ci diwaan bi fekk fi nag lu ñu metti lool suñu xol jeex ci lool ngir ni nga xamante ni noonu la ñu fekkee suñu morom bii nga xamante ni doomu aadama la comme ñun ñu ñëw fekk ko ci anam boo xam ni ku ma waxoon ni malade bu mel ni hôpital dina ko génne ndax xaalis wallahi azim duma ko gëm kii day li ma jaaxal rek mooy tey même ñun suñ ko bëggoon a yëkkati fan la ñuy jàpp ci yaramam pour yëkkati ko yaram bi yëpp a lakk yaram bi yëpp a yàqu mu jooy jooyu metti te xamuñu lan moo tax muy jooy waaye wóor nañu ni mettit bi muy yëg nii ci àddunaam wallahi azim moom ak boromam rek ñoo ko xam ñuy ñaawlu bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni doomu aadama yi rawatina hôpital yi danañ koy faral di amee ci doomu aadama yi waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoo am tawatu wéri di xel lu mën di xew rek ñu war a bàyyi xel ne ñun ñi day ay doomu aadama lañ loo xam ni defaluñ yàlla suñu borom dara lu tax defuñu ñuy ay malade mental ñoom ñii ko yàlla teg defuñu yàlla suñu borom dara lu tax mu def leen ñu nekk ñu am tawatu wéri di xel looloo tax kenn ku ci nekk ci ñun war di delloo sa xel ci yàlla xam ne yàlla daal mooy borom jaam ñi mooy xool lu ko neex mu dogal ko ci jaam moo tax bi ñu ñëwee fekk ko fii ci tëraayam bii fekk yaayam ji nga xamante ni jigéen la dooleem néew lool ay dëkkandoom ak ki nga xamante ni moo di borom këram bii def ci moom ay kàdduy seere li ma ci gën a metti rek mooy moom mii day tiim doomam ji muy onk ak a jooy yaram bi yëpp lakk li muy doon yaay ak ni doom di jege ci xolu yaayam mënul ci doomam ji dara ndax ku ñeen fukki junni tax ñu génn la yow ak sa doom hôpital nga ñëw fii ñu yegg si ci kër gi ñu xamal ñu ni moom seen yaay jàmbaar la gor la waaye li ëpp ci li nga xamante ni moom lay dundee mooy day dem sax di fóoti ngir rek am lu mu tere la njabootam gi yaay booy ñu ngi lay masaw bu baax a baax di la nuyu di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow yaay booy noo tudd. Fama laa tudd Fama Kare. yaa Fama sa doom bi nga xamante ni moo am tawatu wér di xel ba noppi lakk bu metti bii dalaat ci kawam moom nu mu tudd. Mbaalo la tudd Mbaalo Kare. Mbaalo Kare moom ñaata at la am. am na 25 ans. ndax am na soxna. déedéet. tey lan nga ñu mën a wax ci sa doom bi tawatu wér di xel bi kañ la ko dal. daanaka mat na ñetti at ndax dinaa nekk Dakar di liggéey di ma jàppale daal daa xëy men dañ ko tàggale ak palaas ba mu ñëw di dox di def lu ne ba si néeg bii ma nekk nii mujj gi tëdd du sa si néeg bi si diggante escalier yi fa lay dem tëdd boo ko lalalee mat laa mu génnee ko lal sar tëdd si aw moon fu ma ko yóbbu ndax sa suma si kenn papaam dundut dafa teel a gaañu bi mu am 4 at la papaam gaañu ma nekk ak ñoom nag fu ma nekk nag maa ñoom la parce que doom nawle la duma leen sànni mukk donte dama fóot wala ma am leneen ma jox leen ñu lekk ma naan ndox man ma tëdd waaye duma leen sànni keroog bi mu lakkit
dafa fekk ma lépp borom bitig bii 7500 jënd këriñ jeudi boobu la lakk. bi ma dem keroog téléphone kese laa yore hôpital ndax yoruma lu suukar màdd sama yaay ji toogoon fii moom si jàppale ñu nekk ak moom si loolu. damaa jékki-jékki de dégg yuuxu yi ma defe ne xale yi football la sa ndeke boobu moom mooy tàkk ndax boobu maa ngi takk këriñ si ginnaaw bi ma génnee yem si moom xamatuma lan laay def da koo dab. ndax mën nga ñoo wax laataa koo feebar bee dal ban doom la woon ak fan la féete woon. daf ma daan jàppale di liggéey di ma jàppale kii sama borom kër la woon dañoo tàggoo waaye daanaka da daan nëbb sa dara di ko jox moom mi boo waxee mu ne ma ne bugguma li ma lay jox li may jox sama papa nga yëg ko wala nga wàññi ko doon ma jàppale si côté bu ne nag waaye ma ne ko Mbaala yaay sama taaw yaa war a góorgóorlu dimbali ma xool situation yi ma nekk waaye jàmm bi bu ñëwee ndogalam mënu ma si dara te damay gëmit natt waaw lu ñëw la si kawam ma nangu ko it ndax lii ko dal mënoon na maa dal damay ànd ak ngëm. lii ko dal mënoon na maa dal damay ànd ak ngëm bis bu nekk ñoo ngi wax ci message yi bis bu nekk ngeen gis ñu jóg dem fekki ku tëdd koo xam ni yàlla xam na ne ay at ci ginnaaw wala at ci ginnaaw tëddul woon bis bu nekk ngeen gis ñu sàkkul ndimbal koo xam ne daan na dimbalee mu mel ni moom mii tëdd dégg ngeen ni ko yaayam ji waxee bu dul woon tawati wére di xel bi nekkoon na doom ju amoon jom ju daan dimbali ay waajuram kon de kii pas-pasam ak mëbëtam moo doon rek bis jot mu wàccal yaayam ji soxna ngir mu noppal ko ci fóot ak baleeg paase. kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def sa bopp moom jëmm ji tëdd ñi tey nekkoon koo xam ni moo daan soutenir yaayam mooy taawam waaye feebar bi gane si ko ci ñetti at yu mujj yi yaayam daw fu nekk donte ni dooleem bariwul lu mu fortaatu mu bari mu néew rek mu def ko ci doomam ji ngir taxawu ko ngir mu wér te jëmm yàlla rek tax. tey lakk bi ndax mën nga ñoo ñëwal ci lakk bi nan nga yëgee lakkam ndax moom moo taal boppam wala ndax dañ ko taal lan nga ñu si mën a wax ci bis bi muy lakk. loolu it ba tey sama diggante sama borom rek laay wax boobu maa ngi takk këriñ damaa dégg yuux yi si mbedd mi rek pour man xale yi football la si la fëggee buntu kër gi ndeke boobu dañ ko doon jéemal dugal si kër gi ndax métit bi xamuñu fi ñu koy jàpp ba si ndiggi tubay bi lañ ko téye ndax amuñu woon fu ñu ko téye ma jóge sa ruq ba fi may takkee kër yi nag daw ñëw ne waa boobu afale naa xaw ma ne fu mu daw jëm ma daw jëm fa fu mu daw jëm ma daw jëm fa. boobu mu ngi tàkk wala fay na. boobu fay na fay nañ ko te yëguma ko sax waaye boobu jaram yëpp a simmeeku der yi fu mu aw rek ma daw ndax boobu xawmatuma nu may def jaaxle naa. boobu jaaxle naa ma yem sama yaay mi mu ne ma looy jaaxle danga am ay nit ñëw dugg sama oto bi mooy ki toogoon fii si laa duggee si otoom bi bi ñu yeggee guddi googu 150 000 fanaanut ci lañ duggee nag amut groupe bu ma dimbaliwut nag groupe bu ne dugal naa ko fa seen kenn seetaanu ma ñëpp ma taxaw ñëpp c'est que lakk bi moo metti waaye ku ne sa ñaqan si di jaajëfal nag sama dëkkandoo yi hôpital chaque jour ñu indil ma añ ak liñ may seetee waaye wuñ ma benn yoon. loolu moo tax ñuy wax dëkkandoo daal jàmm ca gën ku ci nekk rek danga war a bàyyi xel sa dëkkandoo séq ak moom jàmm ngir bu dee ay dëkkandoo yee fay jiitu bu dee jàmm dëkkandoo yee fay jiitu moom daal li mu bëgg a wax rek mooy sant na askanu njaareem yépp muy ay mbokkam muy ay xaritam muy ay àndandoom muy ay dëkkandoom wax na ni daal nattu bi mu dalee ci kawam ak léegi seetaan nañu ko benn yoon amaana kay ordonnance cher tegaloo te bari neexul a jëndandoo te doole bariwul waaye saa su nekk ay mbokkam ak i dëkkandoom ku nekk ngi bay waaram ci lu mu mën ngir taxawul ko doomam ji te yàlla rek tax waaye nag ñuy wax ne tey jii day lañu soxla ndimbal ak yërmande ndimbal bu gën a gaaw bu urgent lu tax mooy kii fii mu tëdd du place am dafa war a dem gaaw hôpital yaram bi yëpp yàqu na
yaayam ji dey wax dëgg yàlla ku gis dëkkuwaayam bii xam ne jigéen ju néew doole ngi nii natt yi bari ci moom lool damay wax ne xaw ma ko maa ngi koy door a gis waaye su ma duggoon ci biir xolam mën naa wax ni ay nattoo ki tolof ki jaar-jaaru àdduna moo ko tax a toll nii amaana bu ko mënee woon ni ko ay moromam di mënee di ko defee ni ñu koy defee soo ko xoolee doo gisee nii jëmam ji waaye ñu koy masawaat xam ne yàlla daal jaamam bu mu bëgg rek lay teg nattu te ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom mi nga xamante ni mooy dogal ay ndogalam wàcce ko ci suñu yaay ji nattu yi tegaloo te bari lool rawatina ci njabootam gi yàlla na la ko yàlla teggil yaay te am nañ ci yaakaar ak ami internet yi association ànd taxawuñu Wéradi TV ñoo ngi woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande moo xam ñi ci biir réew mi la moo xam ñi ci bitim réew ana kan mooy jaamu yàlla jëlal ñu malade bi en charge te yàlla rek tax ngir taxawu ko ci hôpital yi fajal ñu ko te yàlla rek tax dimbali yaayam ji te yàlla rek tax ndax moom ñaata temps la diire hôpital. hôpital am nañ fa 1 mois 7 jours. 1 mois 7 jours lu tax tey mu nekk ci kër gi te faj bi pareegul te yaram bi gis naa ne ni mu mel nii amaana sax day gën a yàqu waaye gisuma ci ak wér lu moo tax mu ñëw fii ci kër gi. ñàkk mooy parce que damaa waroon a fay cabine bi 210 000 moom laa waroon a fay cabine bi ñu bindal ma bon de sortie 3 jours yi nga xamante ne bindal nañ ma bon de sortie ma siisu ne du ma génn 3 jours yooyu noonu li nii lañ may rombee duñ ko sax dugg si sa cabine bi ma nekk pour xool ko ak benn tàkkusaan ñu ñëw ne ma génnal ma dem wuti taxi teg ko si puus-puus bi wuti taxi indi ko taxi bu ma indi ñu ne ma mënuñu koo yàpp ma delluwaat si ñoom ambulance moom ma ko indil ba sama saal bi tëralal ma ko fi si ambulance lañ ko dugal indi ko tëralal ma ko fi leer na kii maa ngi moom ma ko doon jàppoo si. ndax ñàkk ay moyen moo tax ñu booleel ak sa doom yëpp génne hôpital. waaw. may liggéey fóot rek liggéey rek la xam di liggéeyal ay moroomam waaye seetu loolu nga tedd nga rek ak doom di liggéeyal ay moroomam ni jigéen ni moom waaye seetu loolu li mu soxla mooy lu barkeel mu mën a dunde ak moroom man nag maa ko yore woon waaye ba tey su fekkente ne sama doole mën na ko ginnaaw ko jëm Serigne Touba dundee ko waaye nag fu mu taxaw ma taxaw ci wetam fas yéene naa fu mu taxaw ci wetam ñoo ngi ñaan nag di leen yaakaar lépp lu ngeen ci man ci ndimbal rek ni ngeen ko ci dimbali li soxna si wax léegi wax na dëgg day toog ba yàgg di yore ñaari dërëm bu ko yàlla wërsëgalee ñaar fukki dërëm mu dem jëndi cere bu ko yàlla wërsëgalee téeméer mu dem ca passion di jënd añ fii ci garage bi jënd añ ba tàyyi andi ko fii añ moom ak doom muy jëf joo xam ni junu metti la waaye luñ ci man amuñu doole ñu itam waaye maa ngi ñaan ci barkeb Seydina Muhammad barkeb Seexul Xaddim yàlla na ko yàlla yëkkati moom it yàlla na ko yàlla gën a jàppale bi jaay Seydi Wujud. ma ne ko waaw lii nag ñu ne mu ne ma den maa génne ma ne ko lu ngeen laaj mu ne ma leen fa yore ma ne loolu doy na waar di ma ne ko waaw léegi lu ngeen di xaar mu ne maa woo taxi bu ñëw na ko bu ko xoolee ne mën na koo dugg mën ko ndax mun amul fu ñu ko jàpp ba mën koo dugal ci taxi moo tax ma ne leen ne jëm yéen a ma génne nag di ngeen may andil ambulance ma yóbbu sama doom noonu ambulance bi ñëw mu ne ma léegi bu ci bagage yi xajut yóbbu ko yow boo demee ñu am ku li ñu la jàppale ñu nga dugal ko yàlla def waa ji ne ma bagage yeeg lépp xaj na ci yéen ñëpp mën ngeen di dem ñu daal kii dugal bagage yi man ak moom ni ñëw waa ji jàppale nu ba nu dugal ko ba tëral ko fii ci kii bi waaye ñu xoot ne lal bi du baax ci koo xam da nga ko yëkkatee ko jóg ak yëkkee ma lijjanti lal bi di ko andil ko ñu tëral ko ci. ba tey jii dong
ñii ma indil añ ñii ma jàkkaarloo nii tey ñoo ma indil añ damay toog léeg-léeg du ma yor te suñ borom it nattoogu ma may def lu bon te ñaanuma suñ borom mu tattoo ma ko bu ma amee yar naa sama njaboot ci ñàkk bu ma amut it yar naa leen si lu ma am ma bokk ko ñoom. alhamdulilahi rabbil alamin donte ni bi ñuy ñëw xamuñu woon ni situation bu mel nii lañ fiy fekk liggéey bi de mu néew mu bari danañ ci jiitu wallahi nazim ba ñuy ñëw xamuñu woon ni lii lañ fiy fekk dañoo jaayante ak yàlla rek ñëw waaye daal li ñu bëgg yaay te mu gën a gaaw rek ci kàttanu yàlla mooy lépp loo xamante ni lu mu fekkan sama poos bi la génn naa ko naam bariwul 1,000 la $1,000 yi nga xamante ni yëkkati nañ ko teg ko ci sa loxo ñoo ngi sàkku rek nga bañ ñu cee sant mbaa nga gërëm ñu ci xamal ne rek yàlla mi ñu tiim seeral ni fii ñu toog lu nekk ci suñu xol mooy bu fekkonte ni am nañ ko sa doom ji duñ ko fi bàyyi billaahi wallaahi kon dañu koy jël ñun en charge yóbbu ko hôpital di ko taxaw ba keroog yàlla defal ko tawfeex waaye daal bis ni ki tey dootoo wét mukk ci xeex bi amee internet yi ñoom ñëpp dinañ la bàyyi xel dinañ la jàppale ci sa doom ji te jëm yàlla rek tax tey lan ngay sàkku ci ñi nga xamante ni tay booy ci lan la sa xel dem ba tax ñaari baat yoo wax rek tuurongo dimbali sama doom ji rek ku julli rek boo gisee vidéo bi ñaan naa la ngir yàlla ak jëmi Seydina Muhammad nga dimbali ma ci sama doom ji donte lekkuma naanuma sama doom laa soxla mu wér ndax doom nawle la te bu ma amoon tey ji loo xam ne bu ma ko jaayee mu wér dama koy jaay waaye suñ borom dénku ma ko suñ borom dénku ma loo xamante dama koy jaay ndax sama doom. ba ñoo ngi woo ñëpp di tàllal sunu loxo di sàkku ndimbal loo xam ne nag ni ko alquran waxe rek taawanu alil birri wa taqwa wala taawanu alil ismi wal udwan ni ko alquran waxe dee leen dimbali ko ci ragal yàlla waaye bu leen di dimbali ko te ci ay njista wala leneen man nag maa ngi tàll sama loxo maag yaayam ji képp koo xamee ne gis nga lii te am loo bul xeeb dërëm bul yéem million loo andi rek ñu jàppale ko xam ne yàlla mi nga lay gis te loo ci def rek saa borom moo lay fay. jour bañ may génne hôpital métti na trop guddi gi nelaw ba bët set ndax malade bu mel nii jigéen di ko fanaanoo nga koy yëkkati di tëral neexut benn waajur neexu kenn te neexu ma man mi waaye nan laa koy def di jox ay garab di sanse ay yëre di fóot ndax lan bu ma amoon doole du tëdd fii tey may jàkkaarloog moom waaye nag maa ngi leen di jaajëfal yéen it di leen sant bu baax it suñ borom yàggal taxawaay bi may leen wér ak wér la jërëjëf. santaat nañ bu baax a baax képp koo xamante ni rek ci jamono bi ñuy addu yaa ngi woon ci barab bii mu nekk lu métti diir bañ fi duggee ba léegi équipe bi ñu àndal ba ci caméraman bi kenn ci ñoom mënatul a téye boppam ndax ndogal bi nga xamante ni ñëw nañ fekk yàlla suñu borom wàcc ko ci famille bu mel nii rawatina suñu moroomu góor yàlla bii nga xamante ni yàlla wàcc ci moom tawat kon nag comme ni ko suñu baay bi waxee ak yaayam woote nañ ci ndimbal ak yërmande te jëm yàlla rek tax kaay leen ñu ànd sauver bakkan bii te yàlla rek tax lépp lu ci waay def yàlla gis na ko képp ku leen bëgg a dimbali numéro baa ngi noonu ci bande écran bi kon nag foofu la ñuy wàcce kàddu yi dem tàllal leen yàlla loxo dellu si waat fii ci
mbokki Sénégal njàkkare jaaxle jeex na ginnaaw ba garab yi gën si garab bi ñëwee si mim réew ñi gën koo xam si góor kàttan baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw àgg képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk kër gi di ndeex saay su nekk jëfandikool garab gii di góor kàttan am ko lu yomb la numéro téléphone 77 734 26 67 77 645 03 69 góor kàttan moo fi nekk.